ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi di topp suñu chaîne bi di IYAT TV ginnaaw loolu ñu leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla mu def jàmm ci réew. yéen a ngi teewlu IYAT TV. waaw tey nag damay ñëw di wax lu ñeel ci mbirum immigration clandestin mu nekk loo xam ne nii ku ne gis na ne jamono yii ñu génn ay junniy sénégalais dugg nañ fële ca réewum Espagne ñu gis ne aussi tamit ay junni wala boog ay téeméeri sénégalais des nañ ci li nga xam ne mooy ndox mi mu nekk loo xam ne nii lu doy waar la lu metti la lu tis la ñu di ko jaale seeni mbokk di leen ñaanal yàlla may leen xolu muñ te may leen li nga xam ne nii mooy ay teraanga waaye nag may wax ne loolu yëpp ginnaaw bi mu amee ki nga xam ne mooy seul et unique responsabilité bi du kenn ku dul kii di Macky Sall ak gouvernement bii nga xam ne moom la fi teg nga xam ne nekki wuñ fi lu dul muucu dereti sénégalais yi li sénégalais yi waroon a am war koo dunde ñu ne ko dandiix lekk ba pare taxawee ne di am lenn lu ñuy expliquer ndax tey jii nii bu ngeen bëggee dégg-dëgg Macky Sall su fekkoon def na devoir am ci réew mi def li ko war ci ndaw ñii lii ngeen gis nii mooy nu mu tuddati immigration clandestine bari yi mu bari ci réew mi actuellement kon du fi am ndax nit mënoo koo tëj ci kër ne ko doo génn te joxoo ko dara te bu ngeen xoolee gouvernement Macky Sall bi loolu la bëgg a doxeek ndaw ñi yow nit nan nga koy tegee ci bërëb ne ko fii bul fi bouger te joxoo ko mu lekk joxoo ko mu naan fu mu gisee prox ndool dafay bëtt génn dem te fu mu jaar da jàpp na yoon la fu mu jaar dana fi ma jaar baax na ndax damay wax ne bis bu yàlla sàkk ngeen dégg ñu ne ay junniy milliards dugg na ci réew mi bi ci njëkk mooy damay wax xool leen nu tuddati xaalisu Covid 19 bi ñaata milliards la tey anamu benn dërëm kenn gisu ko ci te mu ji jëmoon ci ndawi Sénégal yi jëmoon ci Sénégal yépp ay ministres yi Macky Sall ne ko dandix lekk bi set nga dégg fi ay milliards yoo xam ne ni pour emploi des jeunes la woon pour ñu tabax ci ay société tabax ci loo xam ne ni ndaw ñi danañ ci mën a jàpp amum xëy ministre bi ne ko dandix lekk fan lay mujj tey nag man du ma nekk responsabilité nekk magum jëmm li ma war bari ba war a fonder famille war a takk jabar wala am kër gis ne man mii kat su ma fi toogee fi laay dem ba maxee te du ma am dara su ma gisee yoonu ndox mi damay jàll man ñi jaar ci ndox mi ñëpp laay encouragé ndax boo toogee ci réew ba xam ne fi nga toog nii du baax il est temps nag nga jóg fa dem foo jaar nag yoon la bu ngeen gisee ñii ngi jaar ci ndox mi ñii ngi jaar ci désert bi ñii ngi jaar fu ne Nicaragua fu ne ña ngi fay jaar pour lan dem ba ñàkk yaakaar ci seen président réew ndax ku ne xam na ne Macky Sall amul benn considération boo xam ne considère na ko ndawi réew mi nawloowu leen sax far lijjantiwu leen ba xam ñi ngi dund wala ñu ngi dee ndax damay wax ne ku am yërmande ci sa ndawi réew doo jël ay nervi di ko jël seen kaw ñu leen di dóor ak di leen rey kon Macky Sall ku ne xam na ne moo yàq réew mi te bu ngeen seetloo ndaw ñi li gën a tax ñu désespéré ñu dem ba gën a ñàkk yaakaar du lenn lu dul kii nga xam ne amoon nañ ko kon sànni tàccu muy Ousmane Sonko ndaw ñëpp bëgg ko topp ko jàpp ne bu toogee ci réew mi ëllëg système bii fi nekk dana soppeeku ndaw ñu mën a gis seen bopp mën a am xëy mën a liggéey mën a gérer seen famille Macky Sall ne ko déet ne leen déet loolu du fi amee jël ko ne ko ràtt ci kaso bi ndaw ñi gën a ñàkk yaakaarati nag bu ngeen seetloo bi Ousmane Sonko duggee ci kaso ba léegi li jaar ci ndox mi dem Espagne ak li jaar ci ndox mi des ci biir ndox mi ay junniy nit la kenn xamul nu mu toll te loolu yëpp à cause de liggéey bu bon ak yorin wu bon wu Macky Sall yor li nga xam ne mooy Sénégal waaw. yéen a ngi teewlu IYAT TV indil ay prétexte yoo xam ne ni daanaka du waxi dara dañuy ay wax yoo xam ne du waxi dara ay réew mi am na liggéey ana réew ma ana liggéey ba fii ndaw lu fi am dara état jox la ko yaa débrouiller sa bopp amal ko sa bopp da ngay gis ndaw loo xam ne dafay nekk ku jàmbaare di góorgóor na fi bërëb di fa liggéey ba bés ñëw léeg-léeg ñu jëlee fa nga doon liggéeyee te duñ la jox dara ci loo jàpp léeg-léeg nga liggéey ba am dara nga jël ko dem génn dem sa tool yi maam dem bay mbaa nga tey na dem sa tool yi maam dem bay fa yàlla def mbay ma sotti nga ñëw ci dëkk bi war koo jaay am problème mu jaay ko loolu yëpp ci yoreenu état wu bon la te damay wax ne bu ngeen seetloo ministres yi Macky Sall yi ñoom ñooy ministres yi ëpp ay milliards ba Sénégal ba nëga ni du Abdou Diouf du Senghor du Ablaye Wade waaw fii ngeen gis affaire Prodac bi Mame Mbaye Niang jox ko 69 milliards pour mu investir ko ci xëy na maanaam ci xëyum ndaw ñi te ba jusqu'à présent ni kenn gisul benn maanaam société boo xam Mame Mbaye Niang teg na ko fii milliards yëpp mu ne ko dandeex wan na moo ko am famille ba pare dem toog fële di xaar ko ci wax mu porte la plainte kon ñun ci ban dëkk la ñu ne yow sàcc alali Sénégal sàcc alali ndawi réew
loo xam ne ni ay junniy sénégalais ñoo ci waroon a ami xëy yor ci seeni famille nga taxaw fee lekk ko ba pare di xaar ko ci wax nga porté ko plainte kon xam ngeen ne newuñ ci réew mu démocratie newuñ ci réew mu baax réew mu ñu nekk nii képp ku fi toog di xaar mu baax damay wax ne yaa ngi tardel sa bopp ku fi nekk di toog di xaar mu baax yaa ngi tardel sa bopp ndax gis nga Macky Sall mii parewul sax pour baaxal réew mi parewul pour baaxal réew mi lépp lu Sénégal yi amoon doon sutur jaay na ko Macky Sall jaay na géej gi Macky Sall jaay na suuf si Macky Sall jaay na lépp loo xam ne ni sénégalais bi waroon na cee mën a gis boppam taxawal ci loo xam ne ni maanaam dana ko amal njëriñ ëllëg Macky Sall jaay na ko xoole géej gi mool yi dañuy dem nappi dem yendu ci géej gi ba ngoon jot ñibbi seeg seen gaalu nen dara duñ ko am ndax jaay na ko chinois yeeg japonais yi ba fi mu toll nii ñoom seen bateau yi duñ romb jën bi gën a tuuti sax seen mbaal yi du ko romb kon fan la sénégalais jëm kooku nag bu gisee gaal goo xam ne nii teer na ci tefes taxaw na ci tefes ne day dem Espagne wax dëgg yàlla da ngay yëg dem te xam ne fii doo fi toog di xaar dee juddu nga ba am 30 ans 35 ans yéen a ngi teewlu IATV mosoo gis luy niroog maanaam aw 100000 woo moomal sa bopp ah tey nga gis gaal gu taxaw mais pourquoi doo ci yëg pour dem sauver sa bopp bala maa dee ñu naan dañuy xaru kenn xaruwu fi xam nga lan mooy xaru toog ci réew mi di xaar ak seen système bi loolu mooy xaru toog ci réewum Sénégal gii ak système mu Macky Sall bi loolu mooy xaru te billaahi bis bu ñu seetaanee ba Macky Sall système bi continuer fi loolu mooy xam nga mooy lan mooy maanaam ku tëdd maanaam ku joxe paaka ñu leen rendi ku joxe paaka bu ñu leen rendi waroo yuuxu képp ku tëdd ñaar de sa bopp jox nit paaka ne ko rendi ma bu leen rendi waroo yuuxu te bu Macky Sall jëlee réew mi ngi mel ne ñun nga daaw nañ suñu bopp ba mu dëgër ñu ne ko am paaka baa nga yow yaa ci des ndax fi mu toll nii Macky Sall bu ngeen bëggee dégg talu dara ndax sànq kii di Ousmane Sonko bala maa dégg ñu def seen affaire naafeq yooyu xool barki Demba Ndiaye benn góor jigéen la ñu ray fële Kaolack li tax nga xam ne Sénégal Macky Sall nawloo wut Sénégalais yi benn góor jigéen bu nu taal Kaolack ah ñoom ñëpp ñu ubbi seen làmmiñ yi di ci ngawtee di wax ñi ngi def ay gëstu ñi ngi jàpp ñii danañ def lii nangam di ngawti waaye ñooñu est-ce que kooku dafa gën ñaar téeméeri sénégalais yi juróom fukki ak nangam yi dee ci biir ndox mi ci semaine bee ñu génn te déggoo ko ci yee yàbbi waxuñu ci kon damay wax ne suñu réew mii ak suñu gouvernement bi li fi nekk dafa ruslu te kenn waxu ci kenn yeeyu ci yàbbi te nag dafa nekk loo xam ne nii mbéjum kanam la boroom a ko war a fajal boppam te gis nga nit bu fekkee da ngaa nekk président yéen a ngi teewlu IATV jàppaliwu la dimbaliwu la lu dul di la xaar tey nga def benn infraction mu jàppale tëj ci kaso bi kooku da ngay dem ba doo faaleeti kaso doo faaleeti dee fi ne Sénégalais yi kenn ragalu kaso kenn ragalu dee ndax fi mu toll nii bu ngeen gisee jeunes yi ni ñu amee pas-pasu ak ni ñu amee maanaam fitu jaar ci ndox mi di dem Espagne ngeen war a xam ne liñ bàyyi gannaaw maara d'Italie ndax ku taxaw jógi ci xal booy sotti dem sax doo ko tey dañuy wax ne ku tëb dal ci xal dese na beneen tëbin te Sénégal képp ku fi nekk moom lii fi nekk ñenn ñi ngi fi li leen tee mën a génn leen képp la yàlla dénk na leen njaboot gu sew te mënuñoo dem bàyyi leen ginnaaw loolu moo leen fi téye mais amul kenn ku fi nekk koo xam ne nii maanaam sa sago moo la fi bàyyi wala boog maanaam am lu la neex moo la bàyyi fi nga nekk ñàkk pexe rek moo fi bàyyi mboolem ku fi des mais gis nga gaal gi boo bëggee dégg-dégg nit yi danañ ci dem par A ou par B ba réew mi soppeekuwul ndax Macky Sall bi mu fi ñu naan yoonu yokkute contraire bi la def dafa yàqate réew mi complètement ba fi mu toll nii amul benn ndaw boo xam ne ni tey jii nii maanaam yaa ngi am ci loo jàpp lu dëgër pour mën a defar sa réew amul fu waay xam yaa ngi fay jaar pour daw di génn réew mi ndax dañoo xeex ba sonn gisuñu njariñ lu ne def nañ ko gisuñu njariñ gisuñu benn yoon bunt ñu ne nag li nga xam ne moo fi sësta des fi mooy jaar ci gaal gi pour génn réew mi ndax da ngay yor sa xaalis dem ñaani visa duñ la may ba pare téye sab xaalis càcc gi foofu la ñu ko tàmbalee ndaw loo xam ne xamoo nan la def ba am xaalisam kërti dem ba fexe dem ambassade ñaan visa kenn mayu la élèves yi jàng ba bëgg a dee bëgg a dem jàngi Europe bëgg visa kenn du leen ko may mbaa ngi sax nga jàng ba pare sam jàng bëgg liggéey kenn du la jox liggéey ah lépp looy liggéeyal dem wuti ay étranger ca bitim réew jox leen ko ñu liggéeyal la ko bàyyi ndaw yi Sénégal ñuy taxaw di sommer ak di seetaan ñëw di ñu indil ay stat ak ay yu kenn xamul amuñu benn njëriñ yow ay teer yoo xam ne yow teer bi liñ ciy paas aller retour am na ñoo xam moo ëpp seen dépense kër kooku nag est-ce que man danaa jël teer bi naan damay xëy ko wàcc xam nga la benn kilifa doon wax nag Sénégal dañoo xam te ñoruñu. yéen a ngi teewlu Sénégal dañoo xam te ñoruñu IATV maanaam di toppandoo koo xam ne développé na bu yàgg
di defar ay stade ak nangam yoo nga ne man ci yooyu lay tàmbali déedéet am réew boo koy defar da ngay fexe ndaw ña am ci luñ jàpp ba noppi bu ñu amee ci luñ jàpp ba noppi nag ngay soog a tabaxi stade ak di soog a defar yeneen yu kenn xamul mais lii Macky Sall nekk ci réew mi nii xam ngeen ne jékkul te jaaduwul te itam lu metti la ci askanu Sénégal mi ngi rey ndaw ñi ci zaahir rek ci baatin jërë ngeen jëf ñu leen sant leen